ay pël yu nekk ci Belal mas nañoo ruur tooli dongo yi ba am ci histoire ñu jàpp pël yee tëj Louga keroog ba mu ko yëgee dafa tudd yàlla nee nañ leen jëli ñu indi leen kenn ku ne ma jox la saako ceeb ñoom ñu ruuroon toolam ak ñetti junni daal di wax waxam ju siiw ja fii ma toog di sëñ Touba du ma fi tooñ du ma fi fay tooñ kooku mooy Cheikh Abdou Lahat nituk jikko la xoolal SIB mas naa am problème bañ naroon koo tëj ba Abdou Diouf ñëwee wax ko ba mu ko waxee Abdou Diouf xamal ko dañoo am problème mu xaalis Cheikh Abdou Lahat moo yëkkati xaalis boppam jox ko ba jamono jooju sax dañoo am jàppoon ne moom actionnaire la ci kii te moom la mu doon daf ko doon def ngir yàlla bi ñuy privatiser SIB di ko indi Sonacos yaakaar naa Sud FM defoon nañ ci ab article di wane ndax loolu fi Abdou Lahat joxoon ndax dañu ko war a delloo